asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Lou'Bess TV ñu gën koo xam ci gëstu xam-xam ci chaîne bu bees bi kon ñoo ngi leen ci ziarewaat yéen ñi nga xam ne yéen suñu ay téléspectateurs saa su ne di ànd ak ñun ci mbooleem loo xam ne Lou'Bess TV mi ngi leen koy indil. tey nag ñu indil ñu jëmoon ci wàllu pajum wolof indil leen koo xam ne ci lay yëngu waaye ñu bari xam ko it muy sëñ Matar Mbaye ñu gën koo xam ci sëñ Matar Mbaye Siti sëñ Matar Mbaye nag garabu Siti kooku buñ ko tuddee képp koo xam ne yaa ngi nekk boori jumaa ja di duggee jumaa ja bundu kër Alaaji Baara da nga ko xam bu baax wala bundu kër sëñ Cheikh Fall Mbawar Faleen ak yeneen barab yu bari du ngeen ko dégloo ci biir incha allah dina ñëw ci waxtaan wi wax leen ci ay point de vente am yoo xam ne saa su ne boo fa demee mën a am ay garabam ak i garabam ni nga xam ne noonu la demee waaye li ci jëkk rek dañuy jox sëñ Matar mu nuyoog yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci chaîne bii ñuy wax Lou'Bess TV sëñ Matar ñoo ngi lay ziar bu baax. asalaamaaleykum sëñ Mbaye ñu ngi lay dellu ziar ñaan sama borom defal ñu jàmm barke Cheikh Ibrahima Fall suñu sëriñ bu baax ba ñaanal sëriñ Moussa Fall Mbar jor si ñooy winta sama borom yàggal ko fi lool te mu wér di suñu wasila suñu yaakaar tey ak ëllëg waaw mu mel ne comme ni ko sang bu baax bi waxee rek sëñ Mbaye waaye ñun moom Baye Fall bi mooy Matar Mbaye Baye Fall mi ngeen dégg ñu bëree bëri nag yaakaar naa ne xam nañ Matar Mbaye Baye Fall ba tax na it seen bii nga xam ne Lou'Bess TV